dem nak jamu ji yalla ñu doon jangal ba sëñu wax ne sëñu ak talibé xam nga lu mu doon moy kuy jangal fi ak kuy jangal fi yow mi jangalé ngay suméku ci jang suméku musubu yow mi jangal nga sobu sa benn loxo nga tek islam ba gamay sey ngay sey so mané ak tay jël o kambu la ngor sama yoon ci fay feyeti alimamul junaydi wa jangal benn way ba mëna jang waji dem ay at gi sewuy ñu dajé rek sofi bu mag la wax waji jox ko ñaari loxo nuyu ko sey bi no def nangam nga paré mu def dinay di wo ko ne ko kay mu ta sulay yow du ma don sa serigne jangal la ba nga xam yalla mu ne ko serigne bi ba ma xamale yalla la dem setti yalla nak ka duma dëkk ci top ci rek buma xamé yalla duma dem nak defi dara dum gam ko mu waji yewi teewon manako man mu ma dem gam ko tege mu no serigne bi akuy jitté manako dama la yakal rek ndax nit ñi xamuñ dëgg ba waxe dëgg gam gi day tass gamu bu buñu deug day bëgg koy waxi xaar ni yuré té man mënuma ko mënuma ñaké né la ba paré di fo té gëwuma ko mënuma wax lu ma gëmul mënuma sëñ bi yakoy jité def ko ci kéñ ji man baax na gamu dina yaq ñëw né bayyi ina ci guddi gaay yi jox di jooru baaji neex tabarakallah am dakh yu neex tak gi yëne ci yu neex ay borom xam xam yu baax def ko yu fanan ci rek di def na nangam di def borom xam xam sangam mo def nangam mo wax nangam yaa ñu jox ma kaddu gi man kat ma xamul lu may wax comme dañuy wax rek suñu mag ak suñuy baay suñuy serigne yu baax lañ defoon loolu lañuy faranetil ba ba set dama ragal dañuy pert ndax kon ñun nañu def dara dañuy nekk li ñooñu liñ defoon te yàlla ne na woon til ko ummatum xat xelet comme ñooñu dem nañ leen defoon yóbbu nañ ko nu faana wax loola ba kañ maay li dee moma tere mën a wax dàmm ga dal di yàqu toppal ku lay jubbanti ndem munoo dem yow daal.